Saalum ca moo wàcce ci île bi dégg ne am na ko fu war a jaar di kilifa moo xamal sëñ bi ne ko yow Gabon nga jëm. sëñ bi ci la déggee ne Gabon la jëm te bi mu déggee ne Gabon la jëm taxul mu tiit mbaa mu raf baa dara yàquwut ci moom lu dul ne rek mu ànd ak gëm yàlla googu ba pare di dénk waaj ak gëm yàlla te foofu la sëñ bi xamee ne moom Gabon la jëm ci nit la ko xamee foofu la ko dégg mais mu xam sax fu mu jëm foofu la njëkk a dégg ne moom mii Gabon la jëm moom kenn ba niñ ko yóbboo mu dee sawaat fii bi mu wàcc moom kenn ànd gañe lépp ba taxawal li mu taxawal ci réew mi tey nga dégg lislaam di riir fu ne ci Sénégal di riir fu ne ci àdduna bi ci ay nitam ak ñi ko gëm ak ñi ko topp loolu benn waay boo xam ne yow sa kër sax mënoo ko yor bu baax lu dul ne da ngay sosal ay nit lu man ci loolu. sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom kenn la woon ñu jëlee ko fii yóbbu ko fii Sénégal bu nawet jotee ku ne di jàmbat sama kër daa taa sama mbedd daa taa ku wiccal yi laal sax nga tawat wala nga soj bay bëgg a dee tawate képp ñu bari xalaatuñ ko inondation yi fu ne nga koy dégg ci àddina kenn xalaatut a tawat ku sa kër taa sax nga jàmbat ku sa néeg di senn nga jàmbat moom ñu jëlee ko fii yóbbu ko ci àll ba moom ci yooyu jamono mu bari ndox mu tawte juróomi at yoo xam ne sëñ bu mag bi ci nawet la nekk di tawte ci taatu garab maa yomba lim taw lépp ci kawam la ko sotti ko jàmbatut wonki wut rinki wut jaaxle wut laajul kenn sakul kenn ndimbal kooku mooy dox ba tey am Tuubaa Mbàkke gii muy dëkk bi am murid di toll nii jullit ñëpp maase bëgg ko képp ku bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëgg ko sopp ko ak li mu def ci lislaam lépp benn waaye boo xam ne tekki woo nga jug ne da ngay critiquer ko foo koy teg loo koy critiquer tegal njuum li nga wax li nga jàpp ne njuum te teg ko ci taabal ji ndax yow xamoo ko bu la waxee ay arab xamoo ko bu li masalam diine xamoo ko ci biir circonstance yu tar yooyu ci juróomi at mu toog ko ci taatu garab ñun fii kun tëj kaso yu neex yi rek nga xam ne dangay fi am ni am lépp nga jàmbat kenn xalaatu ko kaso yu metti yi rek te teew yaa ngi fa ak ay nit da ngay wéet jaaxle kun kër lu mu neex buñ la fa toogal woon juróomi at ci maanaam weer ci néeg yow képp sax xalaatu ak néeg lu mu neex sa kër lu mu neex xalaatoo fa diju weer te di génnoo fenn gisoo kenn seetal benn nit nag ñu yóbbu ko ci ak taatu garab ci àll bu fatt taraj ci ay jiit ci ay jaan ci ay yoo ci ay fel ci am ñax ci ay ndegment ci ay jinne mu nekk fa juróomi at moom lim taw lépp sotti ko ci kawam ngelaw lépp ci kawam la sotti ko la mi dënnu ak la mi melax sotti ko ci kawam yàqul ci la mi bind dara te koo fi mas gis dégg ci àdduna ñu naan daa mën a bind am mbindam kenn jàpp ko këram la toog yor daam yor xalimaam yor léppam di bind nu ko neexee kenn sonalu ko moom nag ci circonstance yi ci la bind di tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba tagg ci moom lu ton une tonne bind ci ay xasida waaye alquran yi muqayyada bi ayatul quran aaya yëpp mu jël ko par aaya bu nekk mu way ko aw bayit quran yi muqayyada bi xëyri ayatul quran waaye alquran ci beneen façon boo xam ne tudde ko quran yi nga xam ne tënku ci aaya yi bind ay julli ci yenn saa sama ay muqaddimatul xidma yoo xam ne kenn xamul nu mu toll ci circonstance yooyu circonstance bi sëñ bi waaye jaalibatul maraaxib 1897 ci biir géej gi ak nga xam ne moom képp amul ku ko wéttali te sëñ Tuubaa juróom-ñaari yu mu ànd ak tubaab bi yëpp ci biir géej gi ak fanweeri at ak ñett yi ko tubaab yi topp yëpp mayuñ ko fu mu nooyee mës a sàkku ci tubaab bi dara du benn jumtukaay bu sëñ Tuubaa mës a sàkku ci tubaab bi katabtu fil bahri anni laa amudu yaddi ila nasara abidal maa'i wa tiini boobu mës a bind benn damante tubaab moo tax benn labbe mës na ko wax tubaab yi ne leen
kii du ngeen man ci moom dara ndax juróom-ñaari at yi ngeen ànd ak moom yëpp mas ngeen koo gis muy lekk tubaab bi ne ko déedéet, mas ngeen koo gis muy naan ñu ne déedéet, mas ngeen koo gis mu jaam yàlla ba son di noppalu ñu ne ko déedéet, mas ngeen ko fekk muy nelaw tubaab bi ne ko déedéet, mas naa sàkku ci yéen jenn aajo tubaab bi ne ko déedéet. mu ne ki mënu leen ko dara ndax kii lii muy def nii du nit mënul loolu. 1895 ba 1902 amul jenn aajo jotu bi suñu mag mas a sàkku, mës a nekk fenn tamit foo xamee ne ñooñu dañuy làkki wolof. ba moom wax la bis ne ci bi muy nekkee Gabon dégg ñaar ñuy xuloo bay wax wolof ci la ko fàttali Sénégal. dëkk yi ñu ko doon yóbbu yëpp ci yooyu jamono kenn gëmu ci yàlla, mu dund circonstance yooyu moom képp te ba taxawal lim taxawal lépp ci diine, ci jàmm ak tawféex ak jaamu boroom ak tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak bëgg nit ñi nekk ci jàmm. loolu kenn da ko mën a tegal pièce wala nga def ay pexe ba wàññi ci loolu dara. fi nga ko gis rek ab dof la, fu ngeen gis kuy jéem loolu rek xam ne ab dof la, amul xam-xam te ab dof la. tracé boobu ñu defal sëñ bi jële ko fi yóbbu ko kuñ ko mas a defal coono bi képp rey la. koo xam dañuy xëy boole ak ay militaire ñu ànd ak yow ci montagne yooyu nga xam ne ba fii ma waxee nit ñi mu faa dem mënu faa yóbbu sa bopp yow kese. ca yooyee jamono nag militaire bu ñu xëyee ànd ak sëñ bi ak i bagaasam te moom bagaasam yëpp moo ko daan ŋàbbal boppam ndax benn ŋàbb la mu di yëg montagne ak a wàcc saa bu ñu xëyee woo benn équipe ne ànd leen ak moom na ngeen fexe ba bu mu dellu si militaire yu entraîné ñu xëy ak moom ba dellu si duñ man ci moom dara bu ñu xëyee jël beneen kuréel mu sax loolu juróom-ñaari at dellu si fii képp ku sa bopp jëm kaw sa tànk jëm suuf sa loxo di yoore nga yaakaar ne mën nga cee koccee lu toll ni bën a pus ndof. loolu ak ndof la xamadi la néew xam-xam la ak riir la ak sànku la ak wayadi la waaye tamit ak añaan moom tawat la joo xam ne ku ko yàlla jagle rek war nga tiit te salaay salaam naan wa iyyaakum wal xasad li anna xasad takulu asana kama yakulu naarul xatab. na ngeen may doon añaan ndax añaan day lekki baaxi nit ki comme ni sawara di lekk mat. waaw kooku nag sëñ bu mag bi ma wax ak jaaruwaay yi nga xam ne moo gën a tuuti ci li ma tudd yóbbu ko gànnaar koo xam ne du dàq yoo ñun ñi bu nawet jotee ku ne yaa ngi wut pompe ngir pompe sa néeg ngir coow yooyu wut ay sànk wut nangam day si burloo moom yóbbu ci àll yooyu nga xam ne yooyu dañ koy sàmm ba doo ko gis jëmm ji du wokkatu du yëngatu du def dara yooyu ku ne di màtt mu bàyyi sa wërsëg. fel yi dañ ko doon sam ba tànk yi doo ko gis ci buy julli bokkut ak melentaan yi ko yàlla doon sotti ngir ko màtt te du raf du yëngu te fii ku fi yoo màtt wala melentaan nga daw ba génn ci nit ñi. waaw ñëpp a ngi jàmbat yooyu di jàmbat taw yi di jàmbat aw tàggoo di jàmbat ngelaw ay felaki màtt mu waxaale wu ma te sëñ bi te taatu garab googu ñu koy buwoon foofu ci Mayomba sunu borom sotti na ko fa ay melantaan ba mënoo gis jëmm ji ci yàggam fa yàgg rek ba jàpp ni fii dafay yàgg sunu borom na toog ko loolu. gànnaar gii nga yóbbuwoon tubaab yi xamoon nañ ba dañoo gës ba xam ne yooya fa nekk kuñ matt nga faatu te yooyu dañ ko daan sam ba doo gis jëmm ji. loolu bokk na li gënoon a jaaxal naar yi nga xam ne ay wali loon mooy yenn melokaan yi ñu daan fekk sëñ bi léeg-léeg nga xam ne danga koy xool kanam gépp di ay yoo ba doo gis xar kanam bi lu dul xef yi da ngay séen te du raf ni mu coppe noonu du raf du def dara yooyu sam ko di ko mat du wokkatu du dàq du yëngatu. kooku la benn waaye naan da koy critique addunaa gudu tànk. waaw Cheikh Souhaïbou Mbacké nettal na gis ne sëñ bi mosoo ko ak timis sëñ bi di julli tànk yi fel yi dañ koo sam ba gisul tànk sëñ bi fees dell te yàqu dara ci li muy def. te fii de koo fi mën a indi ak xam-xam bu mën a jàng bu ko aw fel màttee mu wokkatu bu ko melentaan waa màttee mu wokkatu sànga lañ sax bu ko màttee mu raay damaa jëlle ay yoo duñ la fi nettal kenn ci histoire fii ci àdduna koo xam jiit de la fête wala yoo matt wala yooyu te wokkatoo yëngatoo wala dàqoo ko amut moom daw ko def. sëñ bi dawul dàq yoo dawul wàcc aw fel dawul wokkatu ci yenn ci yooyu
day bàyyi rek ndax moom lu yàlla dogal neex na ko wa huwa llazii lam ara xayruhu wala wala si la maara xayruhu moom mësta gis lu dul yàlla te nee na menn mbir du ci gis lu dul yàlla du daw dogal du daw dara lu ñëw rek moom neex na ak moom nee na moom lu yàlla dogal neex na ko kooku kenn mësu koo gis ci àddina ku mel ni Sëñ Tuubaa nit du ko gis du ko teg bët xanaa ñam fekkoon jamono ñu gis ko mustu xayaatan laa turaali xayri baanat mu'jizatan baanat li usni xayri kenn ku yaakaar da nga gis dund gu mel ne dundu Sëñ Tuubaa ci àddina ndof nga amul waaw koo xam ne musoo mos benn bànneex ci àddina doo dox di geestu doo dox di yor say loxo doo téen doo tëdd ci lal du kenn du la fekk ngay nelaw nga xam ne yooyu gën a tuuti kenn ñëpp xamoon ne amoo temps boole ko dogalub yàlla doo ci baare dara fii ku ñu naan professeur la wala observatoire wala nangam wala nangam xalaatuta nekk ak ay yoo ci am néeg damaa jël ne yoo di ko màtt nag waaw njabootam ku tedd kii képp dàq yoo sax duñ ko def am na ñoom seen kees yi daan nekk kenn daw fa nangoo nekk guddi ndax ay yoo te ñoom duñ dàq yoo te booba ñu ngi yilif lépp boo gis xëyee gis a Cheikh Saliou boo ma saa gis loxo yi suba da nga koy yërëm ndax matt yooyu muy tëdd ci lal boo xam ne yow ku la ko may doo ko tëdd te booba lépp nekk ci loxoom kooku nag kay waajuram waxale su ko waaw boo masaana sa bët tege ci dere yaramam bii danga koy ñeewante ndax booba ci mag seetal mag mu am juróom-ñett fukki at ak juróom fanaan ci yooyu ñu di ko matt ba xëy suba te lépp nekk ci loxoom te du dàq dara ngir lan dogalub yàlla kooku kon ka ko meññi nan la war a mel waaw seetal rek àdduna tey fi mi ñëpp ngi jàmbat bu ndox mi baree rek ñëpp jàmbat ku sa kër taa ku sa néeg gi senn inondation yi mbedd mi lu nañu jàmbat ñu ko julli nii jàmbate noonu la ko yéefar yi jàmbate te moom mës a jàmbat waaw moo tax bu ñu naan Tuubaa daa am inondation nangam dañoo xamul rek boroom dëkk bi ci boppam juróomi at la tawte moom ci àllub kase boo xam ne ndox kase la ak i ndegment kenn ku koy wéttali amul kuy dégg wala sax suñ doo ko gis waaw kenn ku mu gis ngay woor baa ngay woor ci diir boobu gisu ko mu taxawal diine lislaam nag moo tax forme bi Sëñ Tuubaa indi ci àdduna kenn mus koo gis te kenn du gis ko mel ni moom kooku nag bu ñu doxee ba jëmmi jamono tey àdduna lépp neex wax Tuubaa gii ci kër Cheikh Saliou fi sëñ bi doon bindi Madul Fawsayni fa la gaynde daw ba li mi dàq muy mbaam al teg ñaar tànk yi ci mbaggum sëñ bi di bind li mu bind rafut dara defu ci waaye fii di yaakaar ko doon dox ba tëll yam ci gaynde waxuma nag xam nga nit ñi dañuy jaawale ñaar gaynde yu ñu yar ba miinal leen nit ñi loolu des ci naw nit gaynde gu jógee ci àll ba nga tëll yam ci moom xam yu mbëkk sax ñoom ñemewuñ ko damaa jël gaynde ne sëcc taxaw di xool ba yàgg mu dellu ci keesu Madul Fawsayni gi waaw kenn du gis ku mel ni Sëñ Tuubaa kooku nag ku ñu wax Omar Diagne bu taxawee fii di wax ay waxam loolu min tooñ xam nga tooñ moom amul fu mu yem la ca des mooy ay wax yu mu wax yoo xam ne wérut Sëñ Tuubaa ay jaloore yi mu def fii ci Sénégal ñëpp jiit ak bët bu ñu toogoon fii di ko nettali ba àdduna yu tukki du jeex li mu bind nga xam ne kenn mu am na benn téere buñ def dañ caa indi téeméeri nit yi dàq bind ci àddina ëpp luñ bind te ña ko def dëkkuñu Sénégal ay égyptien lañ nga xam ne kenn ku ne xool nañ li nga bind bañ ko seggee sëñ bu mag mooy ëpp lu mu bind ci ñoom lañ xam ñoom te ñun ñoo ëpp xam-xam ci sëñ bi ci lim bind te ñoom indi nañ fa ñeenti téeméeri téere pour ñoom nga xam ne dañoo xam naan ku taalif ëpp ci téeméeri téere moom lañ bëgg indi ci téere booba ñoom
dajale téeméeri nit yi nga xam ne taalif nañ lu ëpp téeméeri téere ñi ci ëpp ñëpp kenn kuñ ci indi koo xam ne bind nga lu mat ñetti téeméeri téere amul waaye sëñ bi moom rotal nañ ci moom ñeenti téeméeri téere ñoom bind na ko te loolu mooy lu tuur li ñu xam ci moom. buñ demee ba ab jàmbur di bind loolu kon dëkk moom taxul ñuy wax kon suñ gisee ku dëkk ci réew mi ndax rek yii ñu wax sëñ bu mag bi moom la doon wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom lañ daan wax yàlla kon jaadu nañu wax ko ndax nag moom balaa kenn àgg ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci moom ngay yam mooy défense bi gën a rëy kenn mun moo tax koo gis ko noonoo rek xamal ne noonu ni mu noonoo sëñ bi noonu la noonoo yonente bi alayhi salaatu wasalaam noonu la noonoo yàlla ku noonoo yàlla noonoo yonente bi fokk nga noonoo sëñ bu mag bi waaye ku bëgg yàlla bëgg yonente bi fokk nga bëgg sëñ bu mag bi lii rek la waaw Cheikh Ahmadou Bamba Wannaas kan moo ko bind téere boobu boo ko liiree da nga jàpp ne kii moom daa dëkk Sénégal dëkkoon Jurbel ak sëñ bi te mu ne am naat bu xonq curul la nga xam ne yow mi nekk Sénégal sax day mel ni moom moo la gën a xam sëñ bi te moom fekkewu ko waaye day bind ci xam-xam bu tege ci ab yar tege ci ak dal tege ci ak maanu ak ñeneen noonu am na yu ñëw ak segut waaw loo xam ne nit ñu weex ña sax nangu nañ ko teg ko la ca des nag mooy Omar Diagne yooyu muy wax noonu yu bari tamit waxuma sax sëñ li mu wax ci sëñ mag beeg nit ñu baax ñi waaye li mu wax ci wàllu àdduna sax lu ci bari demewul noonu nit ñee jàngul rek wax naa ko fi démb wax na ne ku dem ba ca planète yi la mooy seen àtte koo xam ne yow xàmmeewoo sax planète ak biddiw bariwaana lu nit di seen guddi muy leer mu jàpp ne biddiw la te fekk na planète la te fekk na niask la te fekk na musanna baada wala nangam ak nangam du caa loo seen muy leer rek biddiw la waaye mu ne boo demoon ba ca biddiw ya nan ngay jullee nangam nañ borom xam-xam yi wax kooku loolu moo lay wan ne jàngut ndax loolu waxoon naa ne borom xam-xam yi noppi woon nañ ci lu ëpp junniy at bañ bindee àtte yooyu ak léegi ëpp na junniy at kenn mënu fee def benn action bu borom xam-xam yi leeralu gént sax mënoo gént lu borom xam yi àtte wu ba suñu joon yàgg loo fi gént rek boo delloo ci téere yi fekk ko ci ku rek la ba rek la gént kon leneen lu gént taxul ñuy wax te gént gën a foor ndax nit li mën a gént sax mënu koo dund man ngaa ne fii tey gént diir bu gàtt fu ne nga war ko ci adduna bi loolu ne nga def ko ci adduna diir soit te yeewu te loolu booy dund mënoo ko kon borom xam-xam yi rek la génti nit ñi damaa jëlle kon ay jëf yoo xam ne du gént Abu Rayhana waxoon naa ko démb mi ngi faatu 13 décembre 1048 téere yi bind ci wàllu astronome ak ci yeneen xeeti matière yëpp ba tey tubaab bi moom lañ sukkandiku te moom mi ngi faatu boobaa leen ëpp na junni at te noonu la bind ay téere wax ci àtte yooyu kon day jàng dafa war a dem jàngi loolu bokk na ci ay waxam yoo xam ne yi mu wax ne am na foo xam boo demoon amul bëccëg maanaam amul guddi wala nangam amul guddi ak bëccëg loolu amul fenn ci àdduna bi fu amul guddi ak bëccëg xanaa kay fu ay bëccëg yàgg lool ak fu ay guddi yàgg lool waaye kawnu bii ñu nekk rawat na an nisaamu samsi mooy système lumière bi amul ci fenn fooy dem fu amul guddi ak bëccëg ça dépend nag ca na fa bëccëg gay amee ak na fa guddi gay amee man ngaa dem ci gox yoo xam ne bëccëg ya mën naa yàgg lool guddi yee gàtt nga dem foo xam ne guddi mën naa yàgg lool bëccëg ya gàtt loolu moo am waaye amul ci àddina fu amul guddi ak bëccëg ndax kaw suuf si rek guddi ak bëccëg yemuñu Sénégal Guinée équatoriale yooyu yëpp mën nañu am guddi gu normal ak bëccëg gu normal 12 heures de temps 12 heures de temps wala 11 heures de temps yu teg 12 heures de temps yu teg foofu normal na parce que ligne équateur bee tax mais ci biir réewu européens yi ma nga faa dem foo xamee ni seeni bëccëg mën naa yàgg lool ba ëpp seeni guddi nga gis ñoo am seeni bëccëg fukki waxtu doo nga lay doon ñii juróomi waxtu ñii sax du ko mat boo demee Norvège da nga fay fekk ay dëkk yoo xam ne mën nañoo toog juróom benn weer yoo xam ne lépp bëccëg lay doon demal Islande demal Suède ak yeneen demal Sibéria kenn bokk ci sa morom am na dëkk yoo xam ne ci biir Norvège su fa jant bi fenkee le 10 avril balaa so di la 23 août avril mai
juin juillet août. am na ci dëkk yoo xam ne nga fay dem bu jant ba fenkee balaa suux bu fa fenkee ci le 10 avril ma ngay suux le 23 août te ci àdduna bi suñ suuf si la nekk waaw suñ suuf si. nga gis yoo xam ne le 15 mai bu fa jant ba sowee mai avril mai juin juillet mu fenkaat mu suux nga gis dëkk yoo xam ne at mi yëpp nga gis dëkk yoo xam ne bis bi ñaar fukki waxtu ak ñett yëpp jant bi danaan dàng seenu guddi diir bu gàtt lay doon. nga gis dëkk yoo xam ne ci biir Afrique gi wala ci biir réewi arab yi Moyen-Orient bi Sarxul Awsat Imaaraat gi am na fa ak gox boo xam ne boo fa demee mën naa ñetti weer yoo xam ne jant bi du so ci kaw suuf si waaye am na guddi. boo weesoo loo nga dem ci jawwu ci tamit mën nga gis planète boo xam ne mën na toog ay téeméeri at dina ci bëccëg waaye teew dana am guddi. maanaam amul gox ci àdduna bu amul guddi ak bëccëg xanaa kay bëccëg yu gudd lool ak guddi yu gàtt wala guddi yu gàtt lool ak bëccëg yu gudd comme ni mu wutee ci suñ kaw suuf si rek nga xam ne réew yëpp tolloo la muy ko. fii may waxee ak yéen am na dëkk yoo xam ne seen jant sono bu yàgg ñoom ñoo ngi seen guddi te ñu ngi ci bëccëg. nga dem ci gox yoo xam ne seenu bëccëg day gàtt sans départ ci na fa leeru jant ba di yegge. même boo weesoo système lumière bi da ngay gis planète yoo xam ne 140 années la ñuy am yoo xam ne lépp bëccëg la jant ya fa nekk door a suux waaw. am na benn planète bi ñu tuddee R 131 399 moom lañ koy tuddee loolu mooy turam digganteem ak suuf si 340 années lumière la. am na ñetti jant foofu bala fa jant bay fenk dana am téeméeri at ak ñeent fukk mu toll ak dundu doomu aadama daanaka. boo fa juddoo woon di dund ba am téeméeri at ak ñeent fukk lépp ci bëccëg ngay nekk waaye teewul am na guddi de. moo tax yooyu tamit alquran léeg-léeg dana koy junj xul araytumu in jaxala aleykum layla sarmadan illa yawmil qiyaamati mani ilaahun xayru la yaatikum bi diyaa afala tasmaxuun. li ñuy tudde an naxaaru charmadi da nga koy fekk ci yenn planètes yi mooy bëccëg gu yàgg lool ndax ak charmadi bu ñu ko waxee tegul ne amu fu mu yom de dafa yàgg lépp loo xam ne yàggaay bi dafa jéggi da dañ ko tudde ak charmadi. xula araytumu in jaxala aleykum bu leen yàlla defaloon guddi goo xam ne day yàgg lool wala in jaala aleykum nahaara sharmadan illa yawmal qiyaamati man ilaahun xayru la yaatikum bi diyaa'in wala bi laylin taskunuuna fiihi afalaa tubsiruun. alxuraan da koy junj in jaala aleykum fee mu ne layla sarmadan fee mu ne nahaara sharmadan. layla sharmadan man ilaahun xayru la yaatikum bi diyaa fee mu ne nahaara sharmadan man ilaahun xayru la yaatikum bi laylin taskunuuna fiihi afalaa tubsiruun wa min rahmati jaxala lakum layla nahaara li tabtaqoo fiihi gis nga ko li taskunu fiihi wa li tabtaqoo min fadlihi wa la'allakum tashkuruun. ay junj yàlla junj yoo xam ne am na yenn atte yu am ci kaw bu ko yàlla imposé woon ci yéen nu ngeen di def. buñ njëkkoon rek kon ñun suuf si ñu nekk bëccëg bu ne dàngat guddi amut nan lañu noppaloo. wa min rahmati jaxala lakum layla wan nahaara li taskunu fiihi bu dee guddi ñu mën a noppalu wala tabtaxoo min fadli bu dee bëccëg ñu xëy mën a liggéey ngir mën a jot ci wërsëg bi ak xéewalu yàlla nag di ñu ko cax ne bu fekkoonte yàlla daf leen defal guddi gu sax gu yàgg lool nu ngeen di def. kan ku dul yàlla moo leen mën a indil guddi xanaa du ngeen xalaat wala ngeen seetantal. bu leen yàlla defaloon bëccëg gu sax ba faw fan ngeen di dalloo kan ku dul yàlla moo leen mën a indil guddi ngeen mën a dallu bi laylin taskunuuna fiihi afalaa tubsiruun.
waaw teemu na bi diya'in afala tasma'un. léegi nag loolu am na ci kawka bi da ngay dem ci yenn planète yoo xam comme bi ma wax sànq et 131 399 at moom lañu tuddee kawkab boobu mu am ñetti jant suñu digganteeg moom di ñetti téeméeri ati lumière ak yenn fukk te benn atu lumière mooy 10 000 milliards kilomètres kon sori na. jant yooyu bu ñu fenqee tiim kawkab boobu bala ñu koy weesu day diire 140 années waaye teewul am na guddi saa bu ko jant yi weesoo guddeem ñëw ba ci boo weesoo système lumière bi niir orte bi sax nga xam ne lépp ay niaske la ay nangam ak nangam sax am na guddi ci jaww ji ngay fekk lëndëm goo xam ne boo ko lambee daj ko lëndëm gu dara mënta bët tal ba mënu ko bët am na ci jaww ji mais dafa sori kon amul fenn fu amul guddi ak bëccëg loolu moom jumte la xëy na daa gëstu waaw. waaye planète bi ñu tuddee 131 399 ab xam ne tur woowu lañ ko jox ndax bépp planète bu ñu découvrir dañ koy wutal tur bëccëgam yooyu noonu la guddi. wala araytumu in jaala alaykum layla sharmadan illa yawmi alqiyamati man ilahin xayrullahi yaatikum bi diya'in afala tasma'un. waaw fan la ñuy jëlee ak leer ndax suñu waxee guddi ak bëccëg mooy lëndëm ak leer suuf si sax mën nga dem ci yenn gox yoo xamee ne da ngay seen lëndëm ga ngay seen guddi gi na mi demee nga xool fee gis bëccëg gi nga nekk ci benn dëkk fee di guddi fii di bëccëg ci kaw suuf si loolu yàllaa ko bind noonu nit defu ko fi waaye nag jaaraama borom xam-xam yi ndax bind nañ ci lu bari njëkk tubaab yi di ñëw borom xam-xam yi su ma ko waxee mooy ñi nekk ci lislaam seen dund gépp ñu jox ko lislaam mën naa cee tudd lu ëpp téeméer ci ay borom yi xam-xam yoo xam ne ci lislaam lañ nekk liñ bind ci ay téere ci la tubaab yi sukkandiku tey moo tax am na ci kenn ci borom xam-xam yi ci tubaab yi ku nekkoon Espagne waxoon waxam ju siiw ji bu fekkoon téere yi ñu fekkoon Indalus lakkuñu ko ak Xortuba kon dëggante nit ñaa ngi dox ci jaww ji ndax xam-xam ndax téere yi desee ku si néew ci lañ téye àdduna bi nii. professeur Lapon di falsafa nekkoon France gi moom tamit bind na ci nee na amul benn bindkat buy bind ci européens yi ba ci 18e siècle loo bind rek ci téere julli ñi ko toxale ma min muallifin européen atal xarna chamil asar illa wa xilmuhu manqulu min xulumin arabil muslimin. lu fi waay bind ci européen ba ci 18e siècle 1800 yi rek lu fi waay bind rek ci téere julli ñi nga ko toxale. gis nga saqaafa bi lislaam amoon nga xam ne ñoom ñoo ko def ci la européens yi dëgg tey ba taxawal seen réew yi niñ ko taxawalee ci la américains yi ñëpp dëgg waaye lu bees luñ sos amu fi lépp lislaam jiitu woon na ci ñoom tubaab bi door a ñëw am ñoo xam jàpp nañu ne tubaab bi mën nañ lu nekk tubaab bi lañ jàpp daa nga xam ñu ay malaaka moo tax sëñ Tuubaa moom ndeysaan ni mu xamee tubaab yi ak nit ñi ni ñu jàppee tubaab bi nga xam ne daa am na tey fii Sénégal ñu fi nekk ñoo xam ne nee na ay jullit ñi waaye dañoo jàpp ne tubaab bi moom yàlla rek lañ mënta defar wala lu ne mën nañ te fekk mënuñ dara lu ëpp ci li ñuy wax dañ koy sàcc. am na fii ay jànkat yoo xam ne dañoo naw tubaab bi jàpp ne fi mu tubaab moom ba tax naw googu ñu naw tubaab bi nag tax ñuy weddi nit yàlla yi tax ñuy weddi seen moroomi jullit ñi moo tax sëñ bi wax ne ci benn téeram ne wa minhum man in raa nasaara yaxsibuhum malaikatu rahmaani am na ñoo xam ne bu ñu gisee ab tubaab sax dañuy jàpp ne malaaka la te loolu bi nga ko bind mi ngi jànkuwante ak tubaab yi waaw ñu bëri tey bu ñu wax bu ñu la bëggee góoni sax dañuy làkki français ndax jàpp ne bu ñu waxut ay français tekkuñ dara ñu bëri tamit bu ñu bëggee wax aw lënt buñ ko wax ci wolof yi nga dégg dañ koy làkk-làkkal waaw da jàpp ne bu ñu waxee wolof buñ ay nit te nit ñu ñuul la ñu doon de nit ku ñuul lay doonub jullit te jàpp ne boo xut ay tubaab waxagul dara moom ba sax bu wax da ko ciy dugal li ëpp wala bu bëgg wax lu lënt wala mel noonu téere ngi fi kum neex bindal ñu gis jëfal ñu gis nit ñi am nañu xel am nañu bët am nañu nopp jàng nañ bindal da ngay wedd dara da ngay bind wala nga duut baaraam ne fii nangam ñu xool ba xam
mais xëy rek di wax noonu loolu mooy ak mën a tooñ. alhamdulilah nag Sëñ Tuubaa boo ko yàlla mayee mu bind leeral boppam wax ju leer naññi mbind mu leer naññi jëf yu leer naññi bàyyi fi lu leer naññi luñ mën a teg loxo. gis nga àdduna loolu waaye mën a wax réussir rek am solo résultat lañ soxla mais du ay waxi kese. defal ñu gis résultat li yées nag mooy nit ñi xam ne yow sa résultat mooy sos ak yàq der ak mën a tooñ te loolu moom ku yàlla na too muy sa résultat am nga jafe-jafe. résultat yi daal mi ngi nii Tuubaa ngi nii murid yaa ngi nii lépp a ngi nii xam-xam baa ngi nii daari alxuraan yaa ngi nii daari xam-xam yaa ngi nii boroom xam-xam yaa ngi nii murid yaa ngi nii concours yaa ngi nii lépp a ngi nii li am ñëpp dañ koo gis réalité la buñ mën a teg bët man cee teg loxo làmm ko daj ko dund ko loolu lañ soxla te loolu am na. keneen ku wedd da ngay def résultat ba pare mais yow defoo résultat dara laa fu yoo zéro wax daa mën a tax dara sotti. kabura maqtan inda Llaahi an taqulu ma laa taf'aluun ba yàlla di leen tëgg waxi kese di dajale di dem rek te teewoo fi dara luñ mën a xam yow defoo fi lenn lu nit di jariñoo sa bopp sax mënu koo jariñ ba jariñ nit ñi. lenn loo xamee ne ñooñu di wax ñooñu tàmbale ko ci Omar Diagne lu mu def lu Sénégal lu kenn mën a jariñoo anam nañu génneel moom lu mu defar wala lu mu gere wala nit ku mu jariñ wala nit ku mu jubal wala nit ku mu jàngal ndax moom jàngale ba nga koy mën day fekk nga jàng. kan la jàngal moom alxuraan kan la jàngal xam-xam kan la jàngal sa boo dee ay tubaab kan ba nit la jariñ ci lislaam wala ba nit la jariñ ci àddina résultat zéro te loolu waaye mën a wax résultat rek lañ soxla waxuma la Sëñ Tuubaa waxuma la ak njabootam taalibe mi rek résultat yi def mi ngi nii ci àdduna Sénégal gi tàmbalee fi koo fu tudd muy am solo day dellu ci yoonu murit baa mu dellu ci yoonu tijaan baa mu dellu ci yoonu xaadir wala nangam kon yow muy wax da ngay indi résultat nga teg ko loola waaye mën a cooli bari weddee ka saagaa ka wax loolu moom du yàq ci mbir dara du ci yokk dara du ci wàññi dara résultat ngay def ñu gis indi njariñ yow li nga jariñ lislaam ne lii la. ban jàkk nga tabax ci sa xaalisu bopp ban daara alxuraan nga teg ci sa xaalisu bopp kan nga jàngal te yàlla tax kan nga dundal te yàlla tax ban dëkk nga sanc ñan nga defar ñu sanc ay dëkk ñan nga defar ñu mën a yare ñu mën a defare ñan nga dimbali bañ samp kër ñan nga dimbali bañ am liggéey kan ak kan nga faj kan ak kan nga yee ci wàllu xel loolu mooy résultat. yan dëkk nga sos yow ci Sénégal yan hôpital nga fi def yan liggéey kan nga jël ñuy liggéey di xëy di dindal seeni njaboot zéro waaye bocc saw làmmiñ ba mu ñaw ni lañ ket asar saaroon yi yoon saa sam doon tudd ak mu dafay xeqoone yeeg ñu mel noonu mooy loolu di wax rek àdduna du yàgg ba wax mën ay jëf àdduna du yàgg ba ngay wax ba ëpp résultat ñiy jëf kuy wax waxi kese moom du tax nga taxawal résultat loolu nag yemul ci Omar Diagne wahabis yi ci lañ dugg ñëpp ci lañ dugg képp kuy wedd rek nit ñu baax ñi fi nekk ci fii ci réew mi nga xam ne seen jaloore kenn mënu koo lim nga xam ne ñoom ñëpp dañoo maase ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam tàmbale ko ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak mbooleem nit ñu baax ñi ne ci Sénégal ñëpp ak mbooleem tarixa yi fi daje waxoon naa ko démb ak Seyd Alhaaji Malick Si rahimahullah lim bind moom tamit ci arab la ko bind lim def ba taxawal fii Sénégal gis nga saa yi fi def yëpp ba tey ñu war a ubbi jumaa ju mag fële ci Tiwaawan Sénégal gépp bi ci seen bët muy résultat bu leer taxawal ay boromi xam-xam taxawal ay daaray alxuraan ci réew mi nga dem Kawlax noonu Ñaseen tàmbale ko ci Cheikh Ibrahima moom Cheikh Abdoulaye Niass ba ci Cheikh Ibrahima Niass bi ñuy wax Baye Niass ci wàllu xam-xam ña fay génne di ay catégorie yu jàng lool te xam diini tarixatul xaadiriyya noonu ñu am ay résultat am ay taalibe yu ne ci dëkk bi jàng ba xam lañu war a xam di jëf ci réew mi ñii ubbi ay société ñii ubbi lu nekk di jariñ nit ñi ñii di jàngale yow amul lenn néegu bàyyi mbott sax amoo ko defaroo ko ci réew mi néegu bàyyi mbott képp Omar Diagne def ko ci réew mi mooy néegi yi xale yi daan defar ci bu baax bi tooyee yooyu sax Omar Diagne def ko fi wax rek
wax waaw wala tahrifannahum fi lahnil xawli ba ko yàlla di wax yoon sa sam ca ñu ko doon def moom bii la ci la bokk mooy wax rek di yàq mel ni jënax loolu amul njariñ. àdduna da ngay def résultat ñu xam ne lii yaa ko def xam-xam bii yaa ko jàngale nit ñi yaa leen jubal yaa leen yar ñu xam ne yow miy def nga dara. boo mënee taxawal société nga taxawal société soo mënee ubbi entreprise nga ubbi ko soo mënee jàngale soo mënee faj soo mënee yeete soo mënee teete soo mënee yar defal. sëñ Saliou Mbacké toj Xelkom 50,000 hectares tool bu kenn mës sa toj fii yor fa ay nit ñuy ay xale di leen làddante la leen seen ndey seen baay war a defal mu defal leen ko ñu jàng alxuraan mokkal ko jàng xam-xam nekk te ay boroomi xam-xam ci réew mi bari lool ñu fay bay lañ fay bayee lépp di alal joo xam ne duggaat ci biir réew mi gouvernement bi jënd ñëpp di jënd loolu mooy résultat. la Cheikh Mouhamadou Moustapha def indi raay bi ca yooyee jamono ñu dépassé ci lu ëpp 12 millions ca yooyee jamono nga xam ne loolu xel sax xalaatu ko maanaam loolu mënut a dugg sax ci kuy jàng wàllu économie ak circonstances yi ñu indi raay bi Touba ca yooyee jamono. gerte gi ñu bay di fa jaar lépp di fa jaar ñu mën a tabax jumaa ji ca yooyee jamono situation yooyu loolu mooy résultat. waaye koo xam da ngay lekk ba suur sol sa yére sol sa mbaxana dégg nga micro yi wër la nit ñi wër la ngay wax rek bu doon loolu Sénégal bu agsi fii kenn du fi taxawal wax rek bu ci desee dara du taxaw. nit day am xam-xam te xam-xam bi mu jariñoo ko ci nit ñi. Sëñ Tuubaa seex yi mu yar décentralisé leen ci réew mi fu ne mu teg leen fa ñaata dëkk lañu sanc ñaata tool lañu bay ñaata borom xaalis yi ngay dégg ci réew mi tey yëpp ku ci bokkul ci yoonu murit yaa ngi bokk ci yoonu Cheikh Ahmad Tidiane yi wala yaa ngi bokk ci yoonu Cheikh Abdul Xaadir Jilaani yi borom alal yi ngay dégg yëpp tey ñu taxaw ci Sénégal di doxal koom-koom bi ñëpp ci tariixe lañ bokk di ay nit tasawuf def dara luñ gis ba ci rajo ak télé yi yow loo def. Omar Diagne ni génne dara na lii la def ci réew mi moom lu dul xas ay gor xas ñu ko gën di reetaan nit ñi di leen saboote loolu rek la fi def saa buñ ko dëkkee mu wax aw toj xas bay xas ñu ne ko ci réew mi réewum jàmbur koo xam ne jotoo moom dara nga xas ko tilimal ko waxal ko lu ñaaw te sa bët tegewu ci nga xam ne bu lislaam doon dox daan lay rey ndax njaalu képp boo ko tuumaalee nit te amoo sart yi matul lislaam da lay teg ci yoon rawat na nga tuumaal nit ak ngóor jigéen rawat na nga tuumaal nit ak franc-maçon ci loo xam ne amoo ci benn dalil néegu yàlla yi nga tuumaal leen ay jaamukaayu xërëm mooy ne dafa am ay signe franc-maçon tuumaal ko jumaay Tuuba tuumaal ko grande mosquée fu ne nga wax ko te lu benn preuve te fii kenn mënu fi indi ab signe ne signe bi ñoom diwoo ko moom loolu ne nit ñëpp ko bokk ku ko jagoo yaa ko jagoo yow mais nit ñëpp ko bokk. signe mooy mandarga xam nga lislaam lu mu xam mandargam ko weddi yàlla wala mandargam lu ñuy bokkaale yàlla waaye defal sasaaru biddiw wala sasaaru lu koñ kaare wala lu ñetti koñ wala kuppati dal ne maa ko moom déedéet ñëpp ko bokk. wala façon tabax bi dama maa ko sañ a tabax loolu amul ci diini yàlla li muy àttee nit ñi mooy loo xam ne ay jëf la yu jëm ci bokkaale ko suñu gisee daal kuy julli jublu sow wala kuy jaamu am mbaam wala aw fas wala yat loo xam yaa ko yat di ko jaamu wala jël alal mu gënal la yàlla loolu la lislaam di àtte wala nga mooy gu fi ñëpp gis ko waaye couleur bii daal wala tabaxin wi daal wala rëdd yu ñu daal ñoom diwu ko moom loolu amul kum neex rëddee nim la neexe dara nekku ci nañ bàyyi nit ñi ñuy yéem a kole di leen tënk ci sa xelum bopp ak sa waxi bopp. tey fii masalan loo fi laal li ëpp ci àdduna lu ñuy jëfandikoo ña ko moom gëmun yàlla te ña ko moom ñoom taxaw nañ reconnaître ne ñoom ay nangam lañ waaye nag même buñ ko doonee tamit lañ defar bu dee luñ mën a jariñoo lu set la dañ koy jël. oto yi ñu koy liggéey garab yi ñu jëfandikoo yëpp ci àdduna mboolem xeeti yëngutu yi ngay dégg yëpp ñu ko sos moom ko yëpp ndax ñaari catégorie yi ëpp doole ci àdduna nga xam ne ñoo yor gouvernement yi di leen doxal
nga xam ne banque yëpp ci ñoom la ñuy tënku société yi ci àdduna mag yëpp bu mu ne waxuma na société yu ndaw yi jàpp ne société yu mag la ba ci xeetu électronique bi ñuy jëfandikoo muy appareil ak jumtukaay ak xeet yëpp sax ñoo leen jiite ña ma bëgg a wax muy banque Morgan ak banque Wagner yi nga xam ne ñaari yi nga xam ne ñoo yor gouvernement yi yor lépp lu leen neex ñu tëral nga xam ne kii day gagné 10 trillions de dollars kii di gagné 8 trillions maanaam kii di gagné fukki junniy milliards dollars chaque at moom lay am ci bénéfice moom lay liggéey kii di liggéey juróom-ñetti junniy milliards ci at ñu seq àdduna ñoom ñaar société yu mag yi door a ñëw sës ci ñoom muy Apple muy Samsung muy yëpp ñi ko moom ñooy taxaw ñoom nangul seen bopp ne nangam lañ ci teew ñoom banque yooyu teewul l'islam nangu na ab nguur jigéen bu defaree téléphone bi yow na nga ko jëfandikoo ci lu dagan rek su defaree oto wala bu indee courant wala bu indee ab rajo wala mu indi télé yow mi koy jëfandikoo ci li nga koy jëfandikoo la l'islam di àtte waaye lii ñoom di woo ko moom fii da nga fi mën a laal dara lu ñooñu moomu ci àdduna ab yooyu yi ngay dugg wote yi ngay dugg téléphone yi ngay jëfandikoo yëpp ñoo fi liggéey foo dem ci àdduna bi satellite yi ngay seen yëpp ñoo fi taxawal waaye yow l'islam may na nga jëfandikoo ci lu dagan mooy lu ñu araamal tey fii ñu toog tey presque 6350 satellites ñi ngi wër suuf si en 500 kilomètres ci kaw satellites yooyu ñu ko moom tey bu ñu wootee téléphone foofu lay jaar bu ñu seetaanee télé foofu lay jaar bu ñu nekkee ci internet foofu lay jaar oui te 6229 yi mi ngi activé maanaam mi ngi dox normal di wër suuf si ci lu ko sori seen diggante ak suuf si di juróomi téeméeri kilomètres taqriban maanaam 500 kilomètres lu ko jege adduna bépp séq ko internet bii ñuy jëfandikoo koy doona yëpp tablette yi muy jaar ñu koy muy dem ci géej gi ñu ko moom waaw ndax kon buñ fi bàyyee si ñooyu dañ fi bàyyi loolu lépp ndax loolu lépp ñoom ñoo ko moom waaye l'islam moo la may nag nga jëfandikoo xam nga lu ñu bañ defar lu araam nga ñëw di jëfandikoo lu araam waaye defar jumtukaay moom ba aadama wàccee yàlla jàngal ko mu xam jeesi xam ileer xam dugub yi xam xeetu xob yi xam xeeti garab yi xam lépp yàlla jàngal ko lépp luy xeetu turu xam-xam la daganoon pour ñëpp ajuwul na ci ka koy defar mën naa nekk julli mën naa nekk bu yéefar mën naa nekk góor jigéen mën naa nekk faramaso waaye terewul yow julli bi sañ nga koo jëfandikoo li ñu bañ koy mooy yàlla tudd ne dafa xaraam moom jullit bi defar ko yéefar bi defar koo ci am du dagan ci kenn ni ki sàngara ni ki jëf yi lislaam tere ni ki carte ni ki yoote ni ki njaalo ni ki góor jigéen yooyu moom yàlla mayu ko kenn ku ko mën a def yàlla dana la ci topp bu la ko baal waaye jumtukaay moom ki koy defar lu mën a doon baax na waaw jullit bi sañ na koo jëfandikoo ci la dagan téléphone bu ko góor jigéen defaree sañ nga koo jëfandikoo góor jigéen bi ko defar moom ko jaayale ko jën andi ko sa kër loolu dara newu ci bam na ko jaayale ci noppi ciment bi yi ñuy tabaxee fer yi ñuy tabax yi ñuy jël peinture yi ñuy jël lampe yi ñuy niite yëpp ñu ko créé ñan la waaye ñoo ko moom ndax ñoo ko jënd kon jumaay sàngam dafa am signe franc-maçon loolu mooy wax ju daanu ci saret bu ko amee nag léegi daa dëggandu turéel yi ñuy tabaxee du franc-maçon ne ñoo ko moom te boo delloo booy gës ñoom nga fay fekk turéel yi ñuy tabaxee yëpp ak jumtukaay yi ñuy tabax di ñoom ñoo ko moom waaye teewu ko dagan te kuy tabax kër ci ngi tabax yow amal yaa ngi sa kër boo ko tabaxee ci nga ko tabax palais boobu nga nekk lu ko tabax oto yi ngay war ñen ñoo ko defar montre yi ngay takk téléphone yi ngay jëfandikoo ñen ñoo ko takk weer yi ngay sol kan moo ko defar mënoo fee laal lenn lu franc-maçon yi wala góor jigéen ñi deful ci jamono ji ñu toll waaye teewu ko dagan nag moom dagan na de dara newu ci kon loolu mënoo cee kole nit ñi waxal la neen waaw couleur yi kenn moomu ko couleur bu ruus ak bu wert ak bu soon ak dégg nga bu bula yëpp ñëpp ko bokk ku mu neex def loolu kenn moomu ko ku ko jënd yaa ko moom yow loolu sa affaire la mais teewul nit ñi bu la neexee jëfandikoo ko ci lu dagan dara nekku ci waaw l'islam ñëw ci contexte boobu ay jëf la ñëw ne jëf yi baleen ko jëf yi def leen ko lii ko def tooñ nga ma lii ko def moom laa bëgg
yooyu daal moom fuñ ci seen borom xam-xam indi nañ si atte du yow yaa indi atte borom xam-xam ñoo bind atte yooyu te ko fi jële ko ci wax yéen saa salama mujj gi ci alxuraan loolu moom leer na ba noppi diine moom kenn laajoo ci sa xalaat ndax li fi leer na borom Sénégal koo fi gis mu bokk ci ngir imam Ahmad ibn Hanbal ba mbokk ci ngir imam Malik ba ngir imam Shafi wala ngir imam Abu Hanifa ñoom buñ soxlaa ci diine ci ngir yooyu la ñuy dellu kon loo fi jàng ci diine nekku fi su kilifa yu baax yi nekk ci réew mi yëpp tam koo ci gis nekk ci am ngir bu dee ñaar ñi ci gën a siiw wala ñett Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Cheikh Alhaji Malick Sy ñi nekkoon ci ngir imam Malik la ñuy bind lépp ci ngir ma la nekk sëñ mag bi bindul ci fiq loo xam ne boo dalee ci ngir Malik loo ko fa fekk ma nga fa lu mu bind ci fiq rek ma nga fa xanaa da koo leeral kay tënk ko Cheikh Alhaji Malick Sy noonu lu mu bind ci fiq rek wala ci tawxiid boo demee ko bu dee tawxiid boo demee ci imam Abul Ashari ay téeréem fekk ko fa ay atteem bu dee ci fiq la ci ngirum Malik la ko bind bu dee ci histoire boo delloo ci Ibnu Ishaq wala yu mel ni ñu borom téere borom l'histoire yooyu yëpp ba ci Ibnu Hisham da nga ko fay fekk ñoom sosuñ fi dara de taalifun dara ci seen xelum bopp kon kay booy critique demal ci téere yooyu ndax yow mënu wax ci diine luñ xamul Sénégal moom dafa extensive dafa saturé espace amu fi ñi fi nekk ñëpp liñ tënk lu leer la koo fi gis muy dox rek dafa nekk ci am ngir su bëggee ay àtte ci ngir ma lay dellu su bëggee ay téere ci ngir ma lay dellu yàlla nag dimbal nañu boroom xam-xam yi fi jaar fii ci réew mi day nit yàlla yëpp lañ bind lépp ci ngir moom la nekk téere yi Sëriñ Tuubaa bind ci fiq yëpp lam bind ci fiq lépp ci ay àtte boo dee ci ngir Malik imam Malik fekk ko fa te sax dafa bañ ba digle ko aleykum bil malikiya fa innaha mutahhara nga dem Kawlax noonu luñ bind ci xam-xam rek ngir ma ñu nekk ba dem fekk ko fa defuñ fu lu yees xanaa kay dañ koo tënk xëcc ko mu jege nit ñi gën koo leeral ba mu leer mais ñoom su suñu fi am masala ba nga naan dañoo juum bu dee ne ci wàllu arab moom kooku mënoo cee wax moom ndax suñ mag moom ni ñu mënoon ci arab dafa yéemoon sax tubaab yi dafa yéem sax naari gànnaar yii nga xam ne Murtani suñ koy wax ci naaru gànnaar ci jàng ak way ci ñoom la fekk baax ñoom dañoo yéemoon mag ñi ci jekku gi ñu jekk làkku arab ak xam giñ ko xam ak liñ ci bind ba noppi nekk ay wolof dëkk Sénégal nga xam ne yoon defutoon sax ñuy xam arab ñu jàng ko jàng dañ ñoo ko gën a dégg sax ñu ko naam loolu ñoom rek ko wax de ak Cheikh Abdullahi nga xam ne mooy imam bi gën a mag ci arab ci Amérique bokk ci conseil présidentiel ya waxoon na ko fi ma fàttaliku seeraloo na Sëriñ Tuubaa ci loolu waaye ne moom li muy bind moo ko gën a jekku sax ñi doon ay arab te ko weddi téere yaa ngi fi tubaab yi doon jëlee sëñ bi fii sax nga xam ne ñoom ñoo ki doon intermédiaire diggante colonialiste yi ci Sénégal ak France sax bindoon na ci loolu ne moom loolu rek doy na ko mu xam ne Sëriñ Tuubaa wilaayam kenn xamul nu mu toll ci maanaam li ko gën a yéemoon si ñoom mooy jekk gi mu jekku langue arab di ab wolof dëkk Afrique gu ñuul gi dëkk Sénégal dëkk Bawal ba noppi jekku arab ba nga xam ne ña nàmpoon làkk wa ak ña doon def téere ya ñuy sukkandiku ñoom ci wàllu luxa sax agguñu foofu mu ne moom loolu doy na ko ci ak wilaaya Sëriñ Tuubaa ndax loolu lu neen li mu bind lépp ci ay téere ci ay xasida yii mu ciy tagg yàlla di jàngale tawxiid xasida yii mu ciy tagg Rasul sallam di julli ci moom te mënoo ci génn benn yàq ci mbind mi ci ni ñu war a bind yàq bi ci naxwu bi ci ni ñu war a maase ci ni baat yi ñu indi amul njuumte loolu naar gànnaay seere nañ ko ba pare ñoom sax dañoo mujj di yéem Sëriñ Tuubaa ci loolu boroom xam-xam yi gën a mag tey gànnaar nga xam ne ñëpp xam nañ leen ci xam-xam ba réew yëpp dinañ ko seereel ñoom dañoo wëlbati ko di seereel Sëriñ Tuubaa xam-xam boobu ci jekk gum jekku làkk wi ci wet yëpp am na sax ku àgg ku ñëw ci ñoom moom ni mu mel ne ku kal sëñ bi ne ko maam yow daa mel da ngaa tooñ làngu arab ndax daal lu tax nga gën koo man ñi ko nàmp gën koo man ñi ko xam ba làkk wi li nga ci am yow kenn ña ko déggoon nàmpan ko sax déggoon xamewuñ ko noonu mu kal sëñ bi ci loolu Shinqiti yi fii ci gànnaar waaw ci anam yëpp ba ña nga noo nga fekkee ci Afghanistan yi Pakistan yi yëpp ñu wax loolu di yéemu ci lislaam bi sëñ bi amee nim ko benn tubaab boo xoon ne ci jamono Cheikh Mamadou Mourtada
mu ne moom l'islam benn la mu ne moom l'islam Sëriñ Murtala ji moo gën a l'islam yi naar yi ñu ne ko mu ne moom ndax moom l'islam jàmm rek la te l'islam jàmm doon ba baat bi sax loolu lay tekki amul xeex amul xulu amul dara woo nit ñi ci jàmm ci dal ci jaamu yàlla ci yarute ci maanute ci jox nit ku ne cëram ci bañ a tooñ te loolu nekkul ci naar yi kon lu bees ñoom li ma waxoon sànq rek bu dee lépp lu ñu bind mu jëm ci jàngale lislaam ci fiqh ci tawxiid ci tasawuf loo dellu fekk ko fa bu dee ci wàllu tasawuf lu ñu fi wax rek ñu ko jëlee ci imaamu Junayd bu dee ci tawxiid imaamu Abu Hasan al Ashari bu dee ci wàllu fiqh imaam Malik wala mu dellu ci kenn ci borom ñeenti ngir kon ñoom lu fi indi wax ji laa xamul xanaa boo doxoon sax ba gis ne nangam bii kat bind nañ ko te amul wala masala mii daal amul nga door a waaye gisoo ko kon lu indi wax ji mooy xaaral ma tooñ nit ñi ndax loolu mooy sa aada salaay salaam am na lu mu waxoon laysa minal birri atamaxlu mooy lan jaawasul xadd fawqa maa yanbaqi mu ne bokkul ci mbaax di moraliser koo xam ne dafa jéggi doyo baax agu ci de damaa baax ba du ma tontu diw wala du ma defanteeg diw amu fi te suñ tubaab li ko tubaab yi def lépp li muy metti ak liñ ko jaral lépp li ma wax ci ay circonstances teewul moom mu baax leen moom bokkut ak nit ñi de xafawtu anil ahdaay turan li wacci man moom daa baale biñ koy gis ba bi nga noppee si jàmm rek la ma si woote mus sa fayantoo nit mus sa yóbbante ay wax mus sa delloo ak deneen kenn ay wax mus sa yab la ci kenn di xeex baa muy fayu jaamu boroom rek taggu sallallahu alayhi wasallam ba am li mu am moo tax moom li mu am kenn mënu koo xeex ngir xañ ko kenn mënu koo xeex ci ay wax wala ci ay jëf ba xañ ko ndax tubaab fi nekkoon doon jëf mu gañe leen ndax ay wax mayu ko xeex nga fayantoo mayu ko moom jaamu boroom rek daa nekk yoonu di jaamu boroomam ba yàlla ne ko mbir yaa ngi may ko lim koy may jaayanteeg moom te li ñu gis ci àdduna lépp nag du dara ci loolu ndax moom wax na ko waaw inna sapa sinina alati makastuha fii Congo ma daaxat wa sayasaru dalika yawma tubla sarair juróom-ñaar yi ma sax ca Congo sànkuut te dana feeñ bis ba suñu borom di feeñal mbóot yi kon li nga gis lépp bokku ci moom dane moom li mu liggéeyal yàlla ci géej gi bis penc lay feeñ bis ba yàlla di yulli mbóot yi te lay feeñ waaw ñun nag li ci suñu war mooy nit ñi nga xam ne dañuy door a jàng wala dañuy toll ci àdduna te xamaguñ ni mu demee fokk ñu di leen leeral ngir nga bañ leen a lëntal maanaam lu fi waaye lëntal danañ ko leeral loolu moo tax waaye ñu ngi fi pour défendre ko de Sëñ Tuubaa yàlla moo ko défendral boppam moo ko aaral boppam ko ni Cheikh Sidé waxoon ñaar yi ko gën a yéem ci Sëñ Tuubaa mooy aar gi ko yàlla aar ndax tubaab yi ni ñu saay-saaye ak ni ñu bandi mën a jële nit fii yóbbu ko te mënuñu koo lor indiwaat ko ba ca des mooy mu ne doog gi Sëñ Tuubaa am nga xam ne du amul lu muy réccu kàddu gam doon wax ba muy nekk tout tànk ba ni ko tubaab bi jëlee fi ba ni màggee fii ci réew mi ba tubaab bi jël ko yóbbu ko ci indiwaat ko ba tey moom lay wax mu ne mësu su ko nettal dara mu ne su du dem doon tey ma waxee ko naan te ñun loolu amul ci ñun fii ku ne rek am na loo xam bu dem doon tey doo ko waxee noonu wala doo ko defee noonu moom amul loolu loolu mas di wax moom la mas di wax li mu mas a gëm la mas di gëm ni mu doon jaamu borom loolu mas di jaamu borom dara mus ci soppi ko moo tax Cheikh Bachir Mouhamadou Rassi wax na ko ci téeréem ne sëñ bi nee na ko bés maa ngi sant yàlla ndax ba ma ganee jàmm fii may toll wax ak yow musuma dolli ko lenn luy war a ngëm yàlla na ma gëmoon yàlla bi may feeñ fii ba tey noonu la gëmee yàlla te àgg naa ci doyab gëm yàlla ci doyab ragal yàlla mooy xàqa tuqaatihi sëñ Basiru ne ko waaw kon ba ci sa tukki bi nga tukki woon ci géej gi mu ne ko kay foofu ay may laa fi dolli ko ak i ngëneel waaye ragal yàlla moom dafa da koo judduwaale sës rik moo tax Cheikh Sidé ne li ko gën a yéem ci sëñ bi mooy maanaam kaaraange gi ko yàlla aar waaw ak nag kenn mësu ko wax lu mu réccu wala loo xam ne ko waxoon jamono yi ko tubaab yi jël mu jógee ci géej ñëwaat ñu wax ko mu ne bu dem doon tey du ma ko waxaat loolu amul ci sëñ bi biñ koy jëlee fii li mu doon wax lépp buñ ko dellusee moom lay wax nam doon jullee nam doon woore nam doon jaamoo yàlla nam bëggoon sallallahu alayhi wasallam nam bañoon ak mu yàlla bu ko tubaab yi dellusi loolu lay wax tubaab yi liñ ko def lépp ak li muy metti ak li muy tiis taxul mu mere tubaab yi taxul mu di leen daw tubaab yi danaa mujj ko ñëwaat ci moom mu leen di jox alal taxul mu ne kaay leen juboo tubaab yi bañ demee ba bëgg a juboo moom sax
nga xam dem nañ ba mënuñ ko dara indiwaat ko njaareem mu toog fa ñu waar ko mu dem Dakar ngir bëgg a jubóog moom xam na ko léegi suñu kilifa gu mag ga nekk France moo wax ne nañ jubóo yow xool li nga bëgg ñu defal leen ko sëñ bi nee man li ma bëgg amu leen ko dama leen waxoon laa leen di waxaat rek sama diggante yéen comme penku ak sow looy gën a dox jëm penku di gën a sori sow man li ma bëgg yàlla rek a ko am te wut naa ko fa ba jox na ma ko tubaab yi ne ko kon de ñu ngi lay sant di la gërëm sëñ bi nee bu ngeen ma santee sant ku leen santut su leen ma gërëmee gërëm ku leen gërëm moom mus fee nekk di maroo kenn day def li mu war a def rek waaye teewul la lislaam digle ci ak mu daarante da koy def ba mat sëkk mës a nangu benn kàddu bàyyi ko ci tubaab yi waaw médaille bu ne indi nañ ko fii sëñ bi bañ ko moo tax bañ ne ko dañoo bëgg nga jiite mboolem kuy woo lislaam ci Afrique sëñ bi ne leen déedéet da ngeen doon xeex lislaam ma taxaw bañ du ngeen fi xeexee lislaam ba gañe leen ngeen bëgg maa xeexee lislaam damay bañ wax keroog jotaay boobu tubaab bi lu neex lu ne wax nañ ko sëñ bi moom la sëñ bi junj nag naan lam yan xuni fisqun wala iqaala yawma amiril xasanal maqaala fee mu ne yawmal amiri sayanal maqaala keroog góornul Dakar lu ne wax na ko sëñ bi ci lu neex sëñ bi ne ko mën nekkuma foofu li ma bëgg amu leen ci dara te li ngeen yor soxlawuma ci dara man yàlla rek laa soxla wut naa ko am naa ko la meen waxoon tey laa leen di waxaat démb moo laa leen di waxaat tey moo tax Cheikh Sidi ne sëñ Tuubaa dogu gi mu am ci kiimaane yàlla yi gën a rëy la bokk bi mu gënee jamono 1852 maanaam xama chara 1270 ci gàddaay gi ba état bi mu jaar ba niñ koy jële fii maanaam ba ni mu sañc Daaru Salaam 1886 ba ni mu sañc Touba 1888 ba niñ ko jële muy dem ci géej gi 1895 lañ xamoon ci moom ci yooyu jamono ak lam doon wax ak lam doon dund lépp biñ ko fi jëlee yóbbuwaat ko ak circonstances yi mu jaar ak àll bi ñu ko yóbbu woon ak mettital yi ñu ko def ak jëf yoo xamee ne mëneesu koo nettali sëñ bi daanañ àgg sax di ko roosaloo ay tool Duudu Mbay lu ne def na ko sëñ bi muy roos ay tool yi dër ndax sëñu koo bañ ndax mënu ko lépp luñ ma def loolu lu du ak mooy yàlla danaa ko def sëñ bi du nelaw guddi du nelaw bëccëg taw bi mi taw yëpp ci at mi ci kawam la koy taw ngelaw yëpp noonu dënu yeeg melax yeeg ndeñ ment yeeg lépp ci kawam sëñ bi dund ko ci ngor dund ko ci ak dal dund ko ci ak maanute dund ko ci ak gëm yàlla ak bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak xam ne bu del seen nit ñi jariñu mu nekk fa moom kese sëñ bi lim daj ci coono xajul ci bopp doomu aadama ci xelum doomu aadama pour mu wax ko ànd ak loolu lépp mës a réccu dara lu mës a wax fa ngëm yàlla nekkoon dara wàññikuwu ci la mu dogoon di ko wax ba tey mu di ko wax ba niñ ko delsee taxul mu ne naa jubóog tubaab bi nangam ba niñ ko yóbboo gànnaar ak ci yéen jolof te tubaab bi fu ñu ko mës a yóbbu dañuy dem ba gëstu barab boobu xam ne nit dund fa yombul ndax ya fa nekk sëñ bi muñ ko te yàlla rek tax te biñ ko delloosi fii Sénégal gis nga sëñ bi biñ koy delloosi 1902 tubaab bi dañoo amoon yéene yóbbu ko Madagascar ndax lan ña ko doon fekk kër Mamour Anta Sali xam ne kii Ahmadou Mbacké la biñ ko dellusi waatee ak ñi ñu xamoon tubaab bi ñu bari foofu ci lañ duggee ci yoonu murid ndax xam ne dëgg ngi nii kii toog dëgg la ndax tubaab bi ni ñu mel nga xam ne bu ñu saa dugg ci dëgg kenn du nelaw ñëpp ci rondali la ñuy dugg wax ci seen kii ñëpp di pat-pati ñuy mën a jël nit kenn nit yóbbu ko indiwaat ko mu nekkaat ñi toog ña ko doon fekk kër Mamour Sali ndax tubaab bi ñu ko indi dañoon kii indi di moom ña ko xamoon démb ñëw fekkaat ko ñu indi ko wàcc ko fii ci waaxi Ndakaaru yi mu jaar Sanosi ñëw gis ko mu toog ñoo xam ne kii mooy Ahmadou Mbacké mooma mi ngi nii dëgg ngi nii ñëpp bàbbeeku nag ñii di dugg Mamoor moomu nag ak riir moomu tubaab bi mënatuñ ko woon attan tax ñu ne dañ ko yóbbu Madagascar mais buñ ko bëggee yóbbu foofu dañoo xam ne tubaab bi dañoo xalaat ñaar moo ne suñ ko waxee mu bañ amuñ pexe suñ ne ko loolu fa yóbbu mu bañ nu ñuy def te moom su ne du dem kon léegi loolu moo war a ñu xalaat ne kon nañ ko yóbbu gànnaar ndax suñ ko waxee su bañee buñ ko waxee Cheikh Sidé bu ko Cheikh Sidé bindee leetar mën naa mu nangu te fekk ba leetaru Cheikh Sidé di ak sëñ bi jot na ndigal ci boromam ngir dem lii rek la mais riir mi rupture bi amoon bi ñuy jëlu suñ 1902 le 11 novembre bi amoon ci réew mi nit ñëpp jaaxle tubaab bi ni leen nit ñi ragale ni leen nit ñi tàppete pexe yu ñu am nan lañ mën a yóbbu ni dellu si ko muy dund mu sol bu mañ ko xamee woon solaat ko fii toog di wax lam doon wax Sénégal gépp bàbbeeku tubaab bi nag tiit lii rek la
te fu ñu ko mos a yóbbu ñoom ñoo ko fay jëlewaat ndax tiit seen xel mënut a dal fenn ba biñ koy indi njëriñam la même chose loolu la ñu waxoon njëriñam kat nit ña fa nekk adduna doo nga leen intéressé am njàng dañuy xëy jàngi mais dëkk yi yóbbu sëñ bi yëpp ay dëkk la ñoo xam ne nit ñi bu nawet beexee dañuy am jot dañ fa ñëw moom di xasi def na kon dañ koy bu Jurbel buñ ko demee dañ ko fàtte loolu moo war a indi ko Jurbel ne dañ koy fàtte buñ ko nee Jurbel moo lu mu wax raamoo masiri ilaa Jurbel la daal lasasin la waayinoo seri ma raamoo maa fi buñ xamoon sama dox jëm njëram la ci nekk duñ ko sàkku ndax dañoo yàpp buñ ko nee njëram dañ koy fàtte njëram boobu adduna jëm adduna woon waaye sëñ bi da ngay xool doogu googu waaw fii baraana ku génn di wax bu waxee wax buñ ko jàppee mu wedd li mu waxoon buñ ne ko police convocation du mu weddi ko wala suñ ko jàppee mu wóor dañ koy rey mu weddi ko wala suñ ko nee dugul ci yenn coono yi seetal koo xam ne nag juróom-ñaari at yu mat sëkk ñu yóbbul foo xam ne déggoo kuy wax wolof dig soofu ab julit ñu teg la coono yi gën a metti nga muñ ko ba noppi nag sax ci sag dogu Sëñ Tuubaa ko amoon ak dogu la moo tax loolu ko Seex Sidiya nawe waaw ba ci sax mooy kaaraangal sunu borom kenn ku mas a wàcc fii ci kaw suuf ëpp kaaraangal Sëñ Tuubaa amu fi gis ñu baax ñu fi jaar ñëpp kenn ku ne sa mujj ak na la tubaab bi def ak ne la ña nga jamonteel lañ la def ñii dañ leen a rendi ñii ñu jam leen ñii ñu sot leen biteex ñëpp mucc Sëñ Tuubaa rek a mucc kenn mënu koo lor kenn te luñ ko mas a def ci lu mett na da koo dégg waaw kooku senn sa waaye nguur koo xam ne mu amul dara lu mu taxawal ci àddina lu mu reela boppam sa baalum ndékkeel boppam amu ko day wax lu garaaw door ko mën a am balaa kenn dégg da ngay wax lu ñaaw kooku nee na mooy jéem a xool lu muy critique ci moom loolu jarul te bisimilah sa gàccare darajati taxlu wala seetaan xafit wa man naxaa minal wara xafdi xafit sama daraja day yëkkati ba faw te képp koo doon ci nit ñi nga jëm koo sofeel yàlla sofeel la Sénégal yàgg nañ fi li fi xew lépp gis nañ ko histoire yëpp fi la jaar ña ko doon jéem ñëpp xam nañ fañ mujj ñi ko doon àtte jële fii ci réew mi di ko yóbbu ana mute ni sa ñëwoon décret bi fan la mujj moom lu ëpp fanweeri junniy nit ñoo deewandoo ci genn tàkk-tàkk te moo joxoon décret bi tax ñu dugal sëñ bi ca pour ba ca fu tàng fa ca Ndar ak nii ba ca Ndakaaru moom fu mujj fii la mujj waaw ana Merle ana ñooñu te Merle moom nga xam ne ab tubaab la nga xam ne moo doon génn sëñ bi fii di ànd ak moom la mu waxal sëñ bi seere ko ku ne dégg na ko mooy nee na moom li mu gëstu ba mu wér ko te wóor mooy sëñ bii daal ñàkk bakkanam moo ko gën a ñàkk diine moo tax Cheikh Bachir Mouhamadou Bachir ba mu koy wax ci téeram ba def wal xaq ma sahida bil ahdaaw dëgg mooy leen sam noonu seereel kon tubaab yi nga xam ne ñoom ñoo yoroon mbir mi di ànd ak moom sax lañ seere sëñ bi ñëpp xam nañ ko gis nañ ci xel mu mat ci njub ci bëgg diine ba mu jaloo ko bakkanam kon keneen ku ñëw taxaw di wax koo xam ne yow tekki woo dara ci réew mi nga ne amul leen loo fi signifié loo xam ne nit ñi dañ caa mën a jariñ ay wax daan lañ xam dañoo jékki-jékki rek gis la ci écran yi ci télé yi ngay wax rek waaye le Cheikh Ahmed Serigne Cheikh Ahmed si daan wax waaw Serigne Cheikh Tidiane daan wax kese bu doon joxe cër kon mbaam kenn du ko cër mbaam waaw te gis nga ko moo dàq ngëx fii waaye moo gën a sonn moom lañ teg saako yi bu ñëpp wàccu fas dana ngeexal waaye tuut lay ngeexal te saa bu ñu ko kii jox ko ngooñ jox ko repasse mbaam moom sëf ba ñu bëgg dee ba noppee wàcc ko noonu muy taxawaalu moo tax ma ne wax ju bari bu fekkoon day jox kenn cër rawat na waxi koo xam ne jëfut dara nag mu ne kon mbaam du sëf dara ndax moo fi dàq ngëx lu waaye rëy kàddu bu maam nga xëy nga xam ne moom réyoo kàddu lii la Serigne Cheikh waxoon waaw ñu ngi nuyu ñëpp di siyaari ñëpp di gërëm ñëpp li wér te wóoraam mooy gis ne Sëñ Tuubaa képp ku jug jëm ci kawam laaj leen ko buur yi fi nekkoon doon ko jéem a fexeel am na ñoo xam ne li dox seen diggante tubaab bi ci fexeel Sëñ Tuubaa lañ ko jëlee tubaab bi fi nekkoon tamit yoroon xalaat yi gën a ñaaw kenn ku ne gis na fañ mujj Dudu Mbay ku ne gis na fa mujj àgg na ci dundam ba ñàkk ba torox ba dof ba su demee àll ginnaaw kër di lekkaat ginnaaw kër yi
te moom moo daan roosaloo sëñ bi ay tool yi dër. kon murid bu nekk war ngaa pare pour def lu nekk ngir jëriñ sa askan, war ngaa pare pour def lu nekk ngir lislaam jëriñu. te lépp sëñ moom waxoon na sunu borom ne ko luñ ma def loolu dul ak mooy danaa ko def, ndax ci contrat bi la bokk. mais duudu mooy ma ko doon def loo jëf yu metti yooyu noonu, ak di ko xëpp sàngara ak di indi góor a jigéen ci kanamam ak di ko buusu am tux, moom fan na mujj. waaw la ka leer ka anamu, la ka leer ka mujjul dof, mujjul di yelwaan, fan la mujj. ana tubaab yooyu, ana mute, fan la mujj ak fanweeri junni nit ya mu àndaloon ci France, lan moo leen rey? anañu ana yeneen nit ñu ñuul ñu newoon ci réew mi di tubaablu suñu waxee ñu dal ci yoonu murid di dal ci sëñ mag bi fan lañ mujj? anañu foofu rek la lépp mujj. fii nag lu fi waay yàgg-yàgg ak loo mën a wax saa booy dee rek yoon wi gën a noyyi, muy gën a baax, murid yi gën a belli, xam-xam di gën a bari, dëkk bi gën a nayi, bëgg Sëñ Tuubaa mel ni tulleeg màlle ci mbedd yi ak ci lépp nag. te nag des na, naar yi ñëwagun, tubaab yi ñëwagun, indien ñëpp dana ñëw. moo tax ku yàlla natt nga am problème sa xol moom ñaar, da nga amee ki disque cardiaque wala nga gaaw a dee ngir bañ koo fekke. waaye fii mu ku fiy dund te bañ loolu ci xol bu naqaree ngay dëkk, xol bu tàng jër ànd ak mer. loolu nag bu demee ba fees sa xol nag nga génn di buusu nag, waaw buusu di lor nit ñi ci say wax, di merloo ñii. lenn dong la maa def ci murid mooy merloo gi mu leen di merloo, nga wax ci lu ñaaw ci sëñ bi ñu mer kepp ndax xam gi nga ko xam moom, waaye mënut a jeexital dara nag. ndax Omar Diagne at yëpp mi ngi wax, teewul addi yi di gën a bari. li gën a métti nag mooy sos yi mu sos ne addi yi daa tàmbalee wàññi ko, te saa bu at mi jotee ñay joxe addi yi di ko gën a yokk, jumaa yi di gën a bari, Tuubaa di gën a yaatu, murid yi gën a sanc, màgga yi di gën a neex, jumaa yi ak jàkk yi mu ñu gën a tax mu gën a jol-joli rek. yeneen dëkk yëpp boo demee fekk ko fa, kër Sëñ Tuubaa yi di gën a bari, murid yi di gën a gañe ndami alxuraan yi ci àdduna. te nag loolu lancement képp la, yan bi ñëwagut, maanaam téeñ bi ñëwagut, yan bi ñëwagut. moo tax am na ñu nar a sonn, am na ñu mar a sonn, te fii lañ koy gisee ci àdduna ba la ñoo dee. waaw ñu ngi nuyu ñëpp di siyaari ñëpp, di dellu di yeesal rek sunu taalibe ak sunu cofeel ci ak sunu bëgg ci Sëñ Tuubaa. ñi weddee ko saaga ko contre nag ak di taqal yoon wi ak naan nangam moo ñu neexut ci yoon wi ak nangam la ma waxaat ko, lépp lu ngeen seet ba ne moo leen neexut ci yoonu murid man loolu mooy li ma gën a neex. kon la leen ca neex moom waxaale wu ma ko. te nag am nañ fulla ak fayda ju toll ni lu ngeen bañ Sëñ Tuubaa ñun danañ ko bëgg. waaw te su ngeen ko wanee gannaaw ñu wan ko kanam, su ngeen ko faalewul ñun ñu faale ko ndax ñun la saf. lu ngeen ko contre ko nu mu toll danañ ko yokk ay milliards yoon ngir nangul ko. te suñu àdduna jëpp tamit danañ ko ko jox ba ngeen yëg ba ngeen gis ne jox nañ ko ngeen teg ci bët ba xam lu ngeen ci man. li leen naqare ci yoonu murid nag naqare leen ko ci murid yi ñun loolu neex nañu. kon espace amut. waaw dara amut, espace amut de. ñun lu bu ngeen xasee sëñ bi bu ngeen ko xasee wala ngeen wax ko lu ngeen ko war a wax loolu yéen la concerné. suñu bëgg day yokk te dafa bokk ci kiimaane Sëñ Tuubaa nag ba ñu gis ko bañ Sëñ Tuubaa loolu ci ay kiimaane la bokk de. moo tax amu leen fu ngeen jàll. bokk na ci kiimaane Sëñ Tuubaa mooy ñu gis ko bañ, gis ko contre, gis ko wax lu ñaaw ci ay kiimaanam la bokk. ndax da ko bind ba pare comme bind ko mi ngi mel alxuraan li muy wax. la alxuraan waxoon Abu Lahab muy dund te mënu ci dara te bu doon ashhadu an laa ilaaha illallaah lépp yàqu te waxu ko mu ànd ko dund ànd ko wér ànd am alalam yàlla ne ko danaa la rey lakk la tabat yadaa abii lahabin muy dund. te caay-caay Abu Lahab àggoon na ci bu ne woon ashhadu an laa ilaaha illallaah rek alxuraan tebbi ko te waxu ko par force la. moo tax seen bañ googu ngeen bañ sëñ bi ak xas yooyu ngeen di xas ak ñaaw làmmiñ googu yàq der googu ci kiimaane sëñ bi la bokk. sëñ bi moo tudd ne am na ñu ko bañ, sëñ bi moo tudd ne am na ñoo xam ne yàlla def neexu, sëñ bi moo tudd ne am na ay xaj yuy ñëw ginnaawam di baw. ba mu ko waxee léegi daanaka ëpp na téeméeri at ndax moom ba mu fi jógee léegi rek ëpp na téeméer mën na téeméer at kon ba mu ko waxee léegi ëpp na téeméer at. waaw xaabar xulaatee ma al xusaadi waaw nafayte kulle man xalaanii fa xarab
limaa yesoo dawaa moon saakurab lii rek la. kon yow mi bañ sëñ bi wala ngay wax lu ñaaw jàpp ne sa ngóora la loolu ci kiimaane sëñ bi la bokk fokk ñu koy gis li fee ñu ngi dund ci kaw suuf ñuy gis ko bañ yàlla gis ko bañ yonent bi dañuy gis ko bañ sëñ Tuubaa dañuy gis ko ko weddi waaye nag ñu am fulla ak fayda ju toll ni man personnellement yéen ñu ko bañ ñëpp ak di ko weddi ak di xas yoon ak yëpp loolu ngeen bañ leen xas man xam naa fi mu toll ma bëgg ko lu ëpp loolu. saa bu ngeen xëyee di ko bañ ñu xëy di ko bëgg saa bu ngeen xëyee di wax lu ñaaw ñu xëy gontu yenn di wax ci moom lu rafet saa bu ngeen xëyee wax wan ko ginnaaw ñu xëy gont fanaan yendu jublu ko. léegi nag gàcce rey leen di rek la. Sëñ Tuubaa man gi man kenn mënu ci dara kenn aw lam yi nag yàlla musulu ci kenn moo tax loolu rek moo leen dese bisimilah dañu dem ba xam fu wànneen di mu dégg gëtam lii rek la. kon na ngeen yëg ni yéen ngeen bañ koo wax lu ñaaw ak wax xas yoon weeg xas sëriñ seeg xas kilifa yeeg wax leen lu ñaaw ak jàq deret yépp c'est m'en fout du ci dara waaw du ci dara du ci yàq dara du ci dolli dara day gën a baax rek ndax yoon wi la koy doxal ak la koy baaxal la koy loolu moom seen yoon nekku ci yéen a ci teg bët di ko dégg di ko xam te mënu leen ci dara ndax lu seytaane mënul dara kon rawat na yéen ñi nga xam ne ay taalibeem ngeen lu ngeen sikk sàkk rek ñun danañ ko wóolu lopp lool lu ngeen bañ rek ñu bëgg ko lopp lool ndax ñun bu ñu juddoo ba nañ faatoo suñ dund gépp bu ñu ko joxoon Sëñ Tuubaa tamit texul ñu mën koo delloo njukkal man bu ma dundoon milliards at tamit te sama dund gépp ma jox ko sëñ bi ci lépp texul ma mën koo delloo njukkal lu toll ni deewu we moo tax may jéem te murid yëpp foofu la ñu ne. te nag képp kuy jéem a natt sa bopp ak koo mën a doon ci xam-xam wala ngay natt sa bopp ci ay jëf wala nga natt sa bopp ci ay peese sa bopp wala nga natt sa bopp ci personnalité fexeel ba bu ñu wax lu ñu naqal Sëñ Tuubaa ndax subaa ñu yemale ak dara lu dul dara. koo mën a doon nga natt sa bopp ci xam-xam wala ci juddu wala ci alal wala ci man-man wala ci wax wala ci jëf len da nga maa def saf ñu mooy nga bëgg la ñu Sëñ Tuubaa wala nga jublu ko bu dul loolu ñun suñu yoon nekku ci sero kenn mënta diis ci àdduna bay jéem a peese sa bopp defal lu doon teew deewu we contre Sëñ Tuubaa ñu balaa la nga am suur la duñ la sax limaale suñu bëgg Sëñ Tuubaa àgg na foofu romb na ko sax romb na ko koo mën a doon waxuma nga dëkk Sénégal waxuma nga dëkk Afrique waxuma Europe nga dëkk Europe nga dëkk Asie nga dëkk Ogan foo mën a dëkk ci àddina ak koo mën a doon ak loo mën a yor boo ñu bëggalee Sëñ Tuubaa mii daal ñu def la na suñu bopp bu la Sëñ Tuubaa neexee ñu def la na suñu bopp bu la Sëñ Tuubaa safee ñu def la na suñu bopp yi ma wax ne bu ci benn amut duñ leen limaale soxlaatuñ la yow nga yëg ko kon ku ngeen dégg muy wax di contrôler nga xamal ne kooku safuñu de wax bi amul kenn ku muy jeexital lii rek la waaw lii rek la te nag murid di bëgg na Sëñ Tuubaa bëggu toll ni buñ leen ko waxoon ngeen xaru du ngeen ko attan waaw man personnellement lu dul yàlla sama borom mi ma bind rek Sëñ Tuubaa ma la gënal kon bu ma jéem a natt ci loolu du ma ko xaritoo war ak nit du ma ko marayse nit du ma ko maslaak nit du ma ko àndaale nit du ma ko déyaale nit waaw lii rek la ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp